bés boo génnee ne dangay yàq dara Ousmane Sonko ñu génne say audio yow yi ngay demandé aide yàq sa doom yi nga saab leen yow dangay commerce bay commercer say doom yow rusoo sax jël say doom di leen filmer di ko envoyé ay nit naan damaa soxla ndimbal comme boobu doxul nag nga xam ne patriote yi kenn mënatu leen yërëb ba am ci ñoom dara nga ne naa dem di dal ci kaw Ousmane Sonko pour amee ci moom dara moo tax gis naa d'ailleurs dem nga sax ba menacer patriote boobu ne ko danaa dem ci Kaliphone Sall tey dégg naa li Kaliphone wax tey ndax Kaliphone nee na leen bul ñëw man démb ba nga waree wax waxoo bul bàyyi ba tey ngay wax waaw danga dem ba patriote yi jëndatuñ sa marché di amatoo ci ñoom xaalis nga ne naa dem di dal ci kaw Ousmane Sonko pour am dara loolu nga fa jëlee la nga doon kaat ci Kaliphone sax amoo ko nga dem daanu ci benn góor jigéen bu nekk Suède ci laay bam nee nga fa ngay yàq Ousmane Sonko yéen seen casting sax baaxul amoo looy dem ci lu laay bu góor jigéen nee nga fa ngay kii góor jigéen boobu ban crédibilité la am kon may wax sénégalais yi ne wala Ndeye Khady Ndiaye say audio mu ngi ci patriote yi tas nañ ko nag patriote yëpp am nañ say audio tey di toog di la xaar ba nga génn ne dangay yàq deru Ousmane Sonko ñu wan sénégalais ne Ndeye Khady Ndiaye dafa banque dafa soxlaati xaalis elle a besoin de l'argent maanaam xaalis lay wut dafa banque parce qu'elle vit au-dessus de ses moyens di dëkk ci kër yoo xam ne avocat sax amul njëgam ak magistrat te amoo xëyoo gontoo goroo yattoo sa jëkkër gorul yattul mais yaa yay ci fen ak ci jaxase ngay dëkk waaye doo ci am ndam te leen Cheikh Bara wax nii rek lii mënu leen ci am ndam lii mënu leen ci am ndam Ousmane Sonko ku ko bëgg a yàq yaay yàqu loolu dama bëgg ngeen xam ko mu leer seen bopp te dama naan pour clore le débat Ousmane Sonko li ngeen koy jiñ bu ko defoon sax xam nga li ngeen koy jiñ ñëpp xam nañ ne defu ko moo tax mosu leen ci am ndam waaye dama naan jamono boobu bu ko defoon sax mënu leen am ci kawam ndam non parce que ñun topp ñu Ousmane Sonko parce que imam la wala xutbu la wala wàllu la déedéet li ñu ko topp mooy un projet politique ñu gëm ko loolu lañ ko toppee mais man je parle en mon nom et je sais que c'est le cas pour beaucoup de patriotes Ousmane Sonko li ngeen koy jiñ bu ko defoon sax ñun boobu lañ ko gën a bëgg xanaa wax ji téegalu na yëkkati ngeen fi waxu Ndiaga Seck mais vous êtes rendu compte que bon doxul jiñ nit góor jigéen lu ëpp la ngeen ne nañ yëkkatiwaat dossier Adji Sarr lan ngeen ci jublu yàq daram mais noppalu leen mënu leen yàq daram mënu leen yàq deru Ousmane Sonko maanaam da ngeen di sonal seen bopp. li may daaneel rek mooy ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek bu nekk di ngeen ko gis temps yi dossier Ndiaga Seck la woon actuellement yëkkati nañ dossier Adji Sarr jëmale ci benn nit maanaam ñoom duñu sonn te muusuñu noonu parce que bu ngeen muusoon xam ne Ousmane Sonko yàlla suñu borom moo ko yëkkati kenn mënu ko yàq kenn mënu ko yàq loolu yàlla suñu borom moo ko def ba pare plus ngeen koy yàq Sénégalais yi di ko gën a bëgg ni ma ko waxee tout à l'heure li ngeen koy jiiñ bu ko defoon sax xanaa boobu gën a dee ñun boobu lañ ko gën a bëgg ndax topp ñu ko parce que wàllu la wala xutb dañ ko topp pour un projet politique te dañ ko xam ak intégrité boo xam ne Ousmane Sonko liñ koy jiiñ bu ko defoon danaan maa ko def j'assume Ousmane du daw ay responsabilité waaye nam ko waxee woon ne la ngeen may jiiñ amul leen sax début de preuve amul ba ngeen demee procès lan ngeen ko daan ne ngeen attentat à la pudeur corruption de la jeunesse dossier bu ngeen bëgg a yëkkatiwaat pas pour am ci ndam de mais pour yàq deru nit maanaam pour toog rek naan def na ma lii dugal na ma fii tourné na ma nii maanaam na ngeen di toog di wax si moom lu bon rek loolu ngeen di soxla na ngeen di toog rek di wax si Ousmane Sonko lu bon jàpp ne loolu ça va lui faire du mal nee na man du ngeen di wax si man lu bon ba ma yëg ko mais na ngeen koy def rek pour naqaral patriote yi moo leen tax a jóg Ndeye Khady Ndiaye nag comme actuellement dafa banque soxla xaalis mu gis ne ñële lu naqari Ousmane Sonko neex na leen dossier Ndiaga Seck bi yëkkati nañ ko mu ne xaaral ma ñëw man bokk ci comme mënatuma am dara ci patriote naa dem fële daal di changer li ma mës a wax sama àdduna yëpp yaay génn Sénégal nag parce que yow lii doo ko def ba pare di xaj Sénégal déedéet yaay génn yaa jënde àddina yow yaa jëndee maanaam yow li nga jënde sa àddina sax daf ko jarul yow li la patriote yi defal ci àddina yow li la kañatal war na mat 100 millions loo jaay ñu jënd ko dama naan nag patriote yi ndeysaan ku ñu lebal maanaam patriote yi ndeysaan yàlla dañoo def ñun képp ku ñu dimbale war ngañ capitaine Touré Ndeye Khady Ndiaye Bassirou Diomaye Faye ñoom ñi bokkoon Pastef démb ak bërki démb tey ñun lañuy saaga di ñu menacé te pourtant lu ne defal nañ leen ko fu ne defal nañ leen ko bu ngeen xoolee làmb ñu daaru Ndiaye Touba ak Oustaz Thiep ndeysaan ñoom ñoo doon défendre barki dem Bassirou Diomaye Faye bi ñu koy xas actuellement ñu ngi ci kaso bi donc lii dama naan nattu la dañ ko jàppee comme nattu waaye di xamal sénégalais rek ne Ndeye Khady Ndiaye daa bankati
waaye di xamal Ndeye Khady Ndiaye say audio ak say vidéo yor nañ ko moom suñu téléphone ndax Ousmane Sonko moom yàlla def na ku koy complot fa nga koy complot la affaire yi di senn ñu ngi toog nag di la xaar xamal loolu dara Ousmane Sonko waaye xamal nañ la nag yor say audio yi ngay ñaanee xaalis jël say doom di ko commercer naan dañ maa génne fi ma dëkk jàppale leen ma biñ la jàppale wulee nga mere ñu ne yow dangaa mën a yàq yow danga mën a yàq dara Ousmane Sonko ku la mag ëpp lay sagar sut lam lees sax mënul dara Ousmane Sonko foofu laa yam nag ngeen partager vidéo bi maa ngi koy def sur ma page YouTube mu yaatu donc ba tey ci focus gi laa nekk rek mais lii leeral bu gàtt la wasalaam. Ndeye Khady Ndiaye xamoon nga ne balaa maa dem Kaolack nag fokk nag ma siif ci xew mi du dëgg yow Ndeye Khady Ndiaye lan la yow yaa raw dëmm yow Ndeye Khady Ndiaye yow yaa raw dëmm yow réew mii ñu nekk muy Sénégal dañ la ne hé ubbil say nopp yi nga dégluñu fii 87 personnes ñoo fi dee 87 doomu aadama ñoo fi dee la seen deret tuuru la seen bakken rot ci suuf ñu leen di jooy ñu leen di jooy te noppeeguñu ñu leen di jooy te noppeeguñu ndax ba tey justice amul ñu toog nag ci lu ñu neex ak lu ñu naqari ci réew mii am lu ñu naqari lool te ñooñu ci lan lañuy deewee waxu tëddee na ko tëddeewu ko tëddee na ko tëddeewu ko Ndeye Khady Ndiaye nga yeb nag yàlla weesuwul nga téye sa kaamelu alxuraan nga waat say waati rëy nga ne tëddeewu ko yow yaa ko wax yaa waat say waati rëy yow mi am fit gajaŋeer bi nga doon nga am fit nga téye sa kaamelu alxuraan nga waat si sa waati rëy Ndeye Khady Ndiaye yow yaa toogaat tey nga ne yow démb da nga doon fen tey da ngay taxaw tey pour wax dëgg Ndeye Khady Ndiaye xoolal boo doonee caga bi nga doon yow boo doonee caga gis nga fii xoolal fii ay kënsa ñoo fi nekk toog nii di la xaar te gis nga boo doonee bandi ñun ay woyu lañ Ndeye Khady Ndiaye ñoo la gën a nekk ay kooba ñoo la gën a pare ñoo la loo fii xoolal fii loo fi teg ñoo la ko ëpp Ndeye Khady Ndiaye dafa am nag ci lu ñuy seet mais fii loo fi teg rek ñun ñoo la ko ëpp dama ne nga nekk nit laa la wax nga nekk nit nekkal nit Ndeye Khady Ndiaye gis nga sa jikko caga gii nii nga indiwaat nii teg ko nii ndax toute façon ndox du bàyyi yoonam sa jikko caga bii nga indiwaat nii ne dangay écarter pour jàmmaalox ñun patriotes yi ñun suñu écarter xajul ci yow wax ji benn góor du ci jugg ñun jigéen ñi te procureur nañu may loolu parce que nag yow Ndeye Khady Ndiaye dañ laa bàyyi yow ci li nga nekk yow lay mel ni dëmm nii sa kaw nit ñi yow booba tey yow 87 nit yi fi dee nii doyu la yow da nga bëgg indi guerre nga bëgg indiwaat biir Sénégal pour ay bakkan rotaat fi ay nit dee fii kenn du fi xeex Ndeye Khady Ndiaye fii kenn du fi xeex te fii kenn du fi dee laa la wax fii kenn xeexul kenn deewul kenn demu fi kaso police di fi tiim kenn di ko tiire ay bal ci bopp ay nervi duñ fi taxaw fii di fi tiire ay nit ci bopp loolu jeex na dootul amati dégg nga baax li ma la yëgal Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg nga régler sa pecc laa la wax régler sa pecc yow 1 2 3 nga ne vidéo yow 2021 yow yaa taxaw nga ne yow y a pas de vidéo yow yaa taxaw nga ne tëddee amul donc vidéo amul te yow yaa toog nga ne dafa am clé USB ay vidéo Ndeye Khady Ndiaye vidéo yi bés boo leen paree pour teg vidéo yi yow ak ñooñu nga àndal bés boo leen paree pour teg vidéo yi da ngeen ñu koy teel a wax da ngeen ñu koy teel a wax ñu dajale suñuy fukki dërëm ak suñuy 100 francs ñu dem loué arena bu jam ñaajo bale la ñuy dem jël teg suñuy ngandam maamu télévision teg ay ndeyu projecteur yu rëy nag ñu seetaan ko ba mu jeex ñu tàcc ko ñu ne ko Seydina Ousmane mu ne rabayka ñu ne ko ñëwal fii yow tey lan la gën a bëgg waaw te tey lañ gën a taxaw pour xeexal la tey lañ gën a ànd ak yow te tey lañ gën a ne wii Sonko sël man bu doyalee sama indi sama yaay tegal ko ci Ndeye Khady Ndiaye nekkal ndey nitaa yow moomooñu laa la wax yow moomooñu yow Ndeye Khady Ndiaye yow yaa raw sax dëmm yow daal yow stabilité dëkk bi yow loolu nga bëggul yow Sénégal muy nekk ci stabilité yow loolu bëgguloo ko yow toujours fitna yow Ndeye Khady Ndiaye yow xanaa Iblis moo la jur
yoo xanaa yow Iblis moo la jur ba à chaque fois Ndeye Khady Ndiaye yow il faut nga jéem a yee fitna ba pare ce qui est grave chez Ndeye Khady Ndiaye ngay jigéen nga war a takk sa ndigg yow xanaa ñun ñii liñ la kañotal liñ la jox ci xaalis boo ko dencoon li la Kaliphone Sall wax loolooy dëgg gis nga boo ko dencoon heure bii yaa ngi dagg ay billet avion di dem di ñëw doo soxla sax di nekk ci ginnaaw kenn di cautionné ay duul ak ay fen yaa ngi may dégg est-ce que yaa ngi may dégg Ndeye Khady Ndiaye nga bëgg yow tout le temps bu sa compte bancaire wàccee rek nga bëgg yëngal patriote yi pour nit ñi kañotal la Ndeye Khady Ndiaye nit ñi ñoo sonn ci kañot fu mu ne nii benn doomu aadama laa xam ne tey bu woote woon kañot ñu ñëw muy Ousmane Sonko seul Ndeye Khady Ndiaye yow fatt nga ñu nga bëgg 1 2 3 dund ci ay kañot mu lay jaral ngay du laxi fen Ndeye Khady Ndiaye gis nga boo doonee màggetum caga et fii di nga fi fekk ay jigéen yu pangalenge ndax Sonko am lépp la am Sonko lépp la am ci parti yom lépp la fi am te gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu ñu yeewaataan parce que ñun ba arrêté woon nañ de mais gis nga jikko caga ji nga bëgg a indi nii ci internet bi dañ koy defantax yow ba mu sax fu mu nekk nii na damay gàmmu ji amaguma sa jot mais gis nga bu ma gàmmu jee ba ñëw Ndeye Khady Ndiaye yaa ngi fàttalee ko ba nga ma wooyee téléphone yaa ngi fàttalee ba ma lay jox numéro pa boobu sa Casamance Ndeye Khady Ndiaye nekk nit te gis nga fii loo fi bax dinañ ko ñeen nag te on t'attend avec les pieds fermes nag su duul yi nga war a bàyyi yow da nga duul ba yàqu nga ñaaw weetaa bute nga mën a fen yow fatt nga ñu waay dëgg yàlla Ndeye Khady bu dara soo mbokk saalum nga ñaareel ba tegu sama xam say mbokk xam sa mag ñiy déggante wax dëgg yàlla macha allah mu nekk ku baax wax dëgg yàlla sa mag bu jigéen nekk ku baax wax dëgg yàlla dañ na nag wax dëgg yàlla benn sëb bu yàqu si cin taxul maanaam cin ba yëpp yàqu mën nañ koo seppi sax te continué waat maanaam baaral cin ba sóor ko def ci ndëjum mu sotti kon wax dëgg yàlla yow bu fekkee jaar nga beneen yoon du tax ñu jàppee si ne say mbokk bon man duma jàpp loolu ndax xamuma leen loolu te xam naa say mbokk kon Ndeye Khady Ndiaye leen rek laa amoon pour wax la ko muy di la xamal ne la juum nga boo nangoo juum nga boo nanguwul juum nga ndax Ndeye Khady ab gor duñ na gor la ba mu ne gor la ba ne gor laa toog ba mu yàgg mu weddi goram gi ne man dootuma gor loolu ku koy def rek ak gore mësul nekk ci yow te Ndeye Khady Ndiaye danga ne woon gor nga Ndeye Khady Ndiaye dama gis li ma gën a fonk sama àddina muy kaamilu alxuraan nga yëkkati ko téye ko waat waaw waat ca digg tribunal ba Ndeye Khady nga waataat Ndeye Khady nga waatati waat sa njaboot Ndeye Khady wax li nga wax yépp tey xaalis alal jaral la maanaam ñu fay la bu dee ay milliards la sax waru koo jar Ndeye Khady ngor alal du ko jënd ma di la diggal nag en tant que sœur di la wax ne la dafa attention say mbokk day wax dëgg yàlla yonent bi la ma leen xamal lu baax xase la waaye yow de yoon bii nga jël jaaroo ci yoon boo xamante ne yoon bu baax la te ku la ko waxut dalaa ragal te ku la bëgg nag dalaa war a yedd Ndeye Khady sénégalais yi xam naa nga jéggul leen sax mën na tax du tax duñ la baal mais nag nga def ko rek dalay war Ndeye Khady bu yóbboo nga def na Adji Sarr defal muuru sa kaala toog ci digg réew mi maanaam jéem a jéggul sénégalais yi nga xamante ne ñoom nga tooñ waxuma ñun ñii de nga xamante ne ay patriote lañ ñun tooñoo ñu de ndax ñun amuñu problème ak yow ndax loo def rek ñun xam nañ la comprendre nañ la ndax xam nañ ne maanaam ñun dara dérange wuñu ndax loo leen teg rek ñi ngi xaar leen lu gën a pire ngeen ñu indi teg ko waaye ñi nga war a jéggulu mooy en tant que président sama papa nga tudd de Ndeye Khady yow dangaa cuune nag dangaa cuune de Ndeye Khady Adji Sarr muy cuune mësul tudd papa Adji Sarr li muy cuune mësuma ko dégg mu ne Macky Sall la ci complot bi la bokk mësul am ci àddina foofu moom yëgu fa woon ak ndofam sax yëgu fa maanaam mu xëy na Macky Sall la bi ma defee nangam wala bi mu joxee diw nangam déedéet mësu ko wax foofu intelligent demoon na fa yow nag sa ñàkk intelligent mooy Ndeye Khady ngay wax booy tudd papa nga tudd de institution la tuddam la leen koy waxee institution lay la wuy sama ndey yow institution nga tudd yow dangaa dem ca sama papa ca président ba moom nga tudd ne moo la doon fay Ndeye Khady papa nga tudd de papa yow Ndeye Khady wax dëgg yàlla yéenuma la ko waaye nag wax dëgg yàlla mandat d'arrêt international mën na laa dikkal boo mooy tudd parce que di nga tudd rek te ka nga tudd moo rëy même bu dul dara sax moo nekk ca kaw nguur ga kon tudd ko daanaka rek dara nekk lu kii mën ngaa tudd Aziz rek yem ci wala nga tudd keneen ak keneen waaye moom ma nga tudd de moom ma sa xaw a jaaxal yenn saa yi nag maanaam ngay wokk di wokk foo xam ne maanaam ñàkkoon koo wokk moo gën ndax méttuutan ba nga koy wokk waaye daroon xesan rek nga waroon koo bàyyi noonu mu jàll dëgg la kay kanaa nga muñ rek fi mu toll ni moom li nga def rëy na trop wax dëgg yàlla ku la ko waxul ndax nag laaloo Sonko de laaloo patriote yi yow fa nga laa daa diir yow dem nga ba ca institution ba dem nga ba ca siis ya acté woon ñoom nga fen lool xam naa nag ki la doon defal dil bi xam naa daa comprendre toon fi mu la jaarale fi nga jaar baaxul yow danga ne siis yi nga dem fenal leen ñu pare nga dem doole ci papa
yow maanaam mandat de international sax mën na laa dëkkal ci lii Ndeye Khady lii loolu ko jaral allu àddina ba mu la ko jaral Ndeye Khady goreel Ndeye Khady man sama wax bii barke alxuraani karim bu fekkoon tey damay lekk sombi ba suur ñoo taxaw fi di la vidéo ñu jàpp ne Fatima VIP mi ñu koy wax kat yàpp la reeree billaay wallaay taala yi damay wan ne yàpp laa reere waaye fekk ndeysaan sombi laa lekk waaye sombi ba moo mat yàpp moo tax waaw da ngay fexe ba si sombi di la mat sa yàpp waaye bu fekkente ne maam da ngay yóotu loo xam ne yëg see góosa nga yàkkamti ko trop ay tooxi doon rek la lay indil ak comme lii nga def nii Ndeye Khady adada Ndeye Khady fi nga dugg baaxut Ndeye Khady aliyeral bu dee mën nga aliyeral nga jéem aliyer tuuti bul reculer di continuer bul avancer reculer bul avancer sa avancement dalay gën a yàqal mais du la gën a defaral yow tey jii li nga def nii dalaa gën a dugal ba nga dugg ba ne rëpp te ku la ko waxut dalay nax gis nga ñi nga xamante ne ñoo la fay ku la ci mënti fay rek xamal ne tey jii jéppi nañ la parce que la nga tudd ab dilkat kenn du tudd turam te yow dangaa tudd lu rëy xaw ma ku la dil man de ab dilkat rek laa wax waaw ñeroon dil daal tudd nga leen te waroo leen woon tudd waaw ndax dil dëgg balaa set kenn du tudd ñi ca kaw yow nag dangaa tudd ñi ca kaw te yaa ko wax de man waxuma yaa ko wax man nag dama lay xamal leen Ndeye Khady Ndiaye defal attention képp ku la maanaam jaaral fii nga jaar yoon bi continuer ko dina baax Ndeye Khady mi ngi lay nax mi ngi lay jay Ndeye Khady Ndiaye boo nekkoon góor dëggantaan yow waroo toog Adji Sarr toog nga naan ngay baalu wax Adji Sarr te yow wër na la wër yàlla na li nga waxoon si Adji Sarr yëpp moo nekk dëgg ci yow kon tey ji bëgg dërëm warut tax mukk ñu wax loolu ne la waxal far force yàbbil far force maanaam li doon dëgg nga teg ko ne lu dul dëgg nga wax ko ne li mooy dëgg nga fexe koo yàbbi Ndeye Khady loolu ab góor du ko def Ndeye Khady ñu melal comme say mbokk Ndeye Khady goreel gore ga nga defoon bu njëkk ba ñëpp nawee la ko nekkal ci loolu boo ci nekkee rek nekk sa yoon Ndeye Khady biiru sa yoon boo mënee yi allier nga allier mënuma la vidéo nag dina wax loo xamante ne wax dëgg yàlla lu waxuwul la te ku ne xam ne ne man sax sama vidéo nag duma ci wax lu waxuwul wax dëgg yàlla waaye xam nga rek waaw bu du woon nag wax dëgg yàlla tamit ni mu fa demee nii tamit dana gën a tàng trop waaw ndax nag lu ma sedd yenn saa yi ma tàngal waaye yow moom mënumaa tàngal ci yow ndax wax dëgg yàlla xam naa ne moom dama lay bàyyi ñi nga xam ne yaa ngi dana audio wanteeg ñoom ñu may tegal may imité di tegal nit ñi ñuy dégg ñuy xam li nga wax lii kese doy na ma ci waaye mënuma laa wax leen say mbokk tax say mbokk tax di laay yàlla baax na mandat d'arrêt international boo ko amee bu mu la bett parce que papa nga tudd papa nga tudd ak Sisi àtte woon nga tuumaal leen yow jégg nga Sonko jégg nga ñu yow fi mu toll nii yaa ngi ca Sisi ak ca papa moo tax ma xaw a tiit ci mbir mi tiit naa ci dara yàlla baax na waaw kanaa nga dellu ginnaaw rek loolu doo nga laal doon xelal amul leen lu ma ci yokk nag ndax bu ngeen ma xoolee sax xam ne damaa rus man boo ma gisee may wax di okk loxo xam leen ne gàcce topp na ma ndax en tant que Saloum ajjuma démb ci 23h22 la mujjee déggante kii di Ndeye Khady Ndiaye tey ci suba ma yónnee ko message tontuwul ma woo ko décroché wul te lenn rek laa ko bëggoon a laaj ni ko Ndeye Khady Ndiaye kan moo mujj gérer sa problème bi sama gars yi maa ngi nuyu leen ziar bu baax a baax comme ni ma ko waxee léegi démb ci 23h22 laa mujjee déggante kii di Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni def na live bi ba audio bi tasaaroo gars yi di ko partagé fu ne ma envoyé ko message mu tontu ma parce que dañuy déggante daf may envoyé message yu bëree bëri xam nañu sama diggante ak moom ndax yàgg naa ko défendre yàgg naa ko jàppale moo tax mu am confiance ci man di waxtaan ak man lu baree bëri mercredi passé du ma sori parce que li nga xam te moom laa xam damay junj rek après am na ñoo xam te ni dinañ def développement yi kii di Saawolof dina def développement yi kii di Jaari bi nekk États-Unis dina def développement yi ndax yu ci baree bëri dama ci waxtaan ak ñoom te am na ci yoo xam te ni ñoom téye nañ ko te man maa leen ko jox loolu mooy dëgg. mercredi Ndeye Khady Ndiaye man sama bopp dafa insisté di ma woo ñuy jiwaatloo ci téléphone ndax maa ngi liggéey ba mu yàgg ma jot ko téléphone mu ni ma bàyyi na Pastef nangam ak si nangam expliqué ma lu baree bëri ni ma bàyyi naa Pastef ndaxte lii gars yi amuñu kóllëre wax lu baree bëri comme yi muy wax nii rek man tam tout le temps comme ni may def di ko dal en tant que frère ak sœur ndax koo xam te ne vraiment am na fu ma teg man tam am naa fu ma teg jox na ma cër jox naa ko cër dañuy waxtaan ci lu bari moo ñu wax ba pare mu ne mi ngi am ay jafe-jafe dañ koy génnee këram te mi ngi war a fay këram 700 000 francs mu yónnee ma vidéo boo xamante ni ay doomam ñoo ci nekk ak valise yoo xamante ne dañ ko dajale loolu mercredi la mercredi mu yónnee ma vidéo ay doomam vidéo bi ay 1 minute et quelque la mu yónnee ma ko ma gis doomee gi mun ma mi ngi nii dañ may génnee borom kër gi naa génn 700 000 francs la war a fay location mun ma mi ngi Espagne man loolu la ma wax ma ne ko mais boo déposé asile doo am problème Espagne boo yoree xale ay mineur war a am jafe-jafe bañ lay génnee moo tax nekk bu Espagne am naa ci ay doute mais nag ba tey loolu la ma wax Ndeye Khady loolu la ma wax ni ma 700 000 la war a fay mer nag jaaxle carrément jaaxle nit ku jaaxle laa doon waxal bi ñu coupé ma bàyyi noonu ko ne di waxtaan ñu nag moom ci jeudi bi mu yónnee ma audio ni ma Moussa sa xalaat laa lay laaj ma ne ko ci lan mu ni ma dama bëggoon Kaliphone defal ma cagnotte dama bëggoon a woo Kaliphone pour mu defal ma cagnotte dafa ko conseillé man ko yow est-ce que ça va man ko est-ce que normal man ko dem ci Kaliphone mu defal la cagnotte sa der yàqu nit ñi xam la may yedd ko wax ba mu génn ci wax ba mu génn ci
audio mu yónnee ma audio la ma yónnee boobu après ci laa ko woo téléphone ñu waxtaan bi ñu coupé net ma woo Saa Wolof woo ñeneen ak ñeneen wax leen ko expliqué leen ne leen gars yi nañ gérer kii parce que lii la nar a def lii ak lii ak lii ak lii Saa Wolof ñu waxtaan lu baree bari après man ma dem liggéeyi. à ma grande surprise démb ma jékki-jékki rek gis mu génnee li nga xamante ni mooy wax jooju mu wax te am yeneen yoo xamante ni wax na ma ko man ci Adji Sarr xaalis buñ ko jox ci sortie yi muy sorti génn fan yi mu ni ma diw moo ko jox 50 millions mooy sortie yi nga gis mu koy génn fan yi moom Ndeye Khady Ndiaye moom ko wax ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ma wax ci Adji Sarr te yépp maa ngeeg moom yépp maa ngeeg moom yamul foofu noonu mu wax ma ci jafe-jafe yi mu am ak ñeneen ñu muy tudd tout le temps ci ay discussion mi muy def ak man moo tax bu ma gisee mu wax ma loolu mercredi gis mu yónnee ma audio bu ñu defal ko cagnotte jeudi vendredi mu génn def sortie bi ak assurance bii nii moo tax ma ne ko Ndeye Khady kan moo la gérer jafe-jafe yi nga doon dund kan moo la gérer parce que boo nee patriote dañ lay saaga ça fait plus de 6 mois 7 mois wala 8 mois dégguma benn patriote bu tudd sa tur lan moo changé ci diggante bi kenn tudd la kenn taasu la patriote ba nga feebaree génn def sa sortie boobu noonu lañ raxasu wax dëgg yàlla ci yow man maa des vraiment am fu ma ko teg parce que man noonu laay jàppee nit du question nii ak nii sama conviction man may jàpp dara du tax ma bàyyi nit su may bàyyi nit aussi yaa may def li tax ma bàyyi la mais dooy affaire politique ak yu demee noonu mais da ngay gis ni lan moo changé ci diggante bi benn patriote deful live kenn tudd ko kenn saagoo ko kenn wax ko dara te moom nee na ma dañoo joxoon Adji Sarr proposé ko moom xaalis pour mu def ay sorties pour dal ci kaw Ousmane Sonko nee na ma gars yi yàgg nañ ko tuddal na ma tuuru ñëpp ñi ko proposé xaalis pour que mu dal ci kii di kaw Ousmane Sonko mu bañ parce que moom nee na gor la direct gor audio yeeg lépp a ngeeg man yenn yi appel la yenn yi audio mu ni ma gars yi proposé nañ ma pour ma dal ci kaw Ousmane Sonko maanaam contre-feu yi gars yi bëgg a def essayé nañ ko ci Ndiaga Seck jàllu fan yee ñu essayé ci Adji Sarr muy génn di saaga def ay sorties ci ñeneen ak ñeneen jàllu moom la ñu yàgg a topp parce que xam nañ ni moom bu waxee bosom dina def buzz nit ñi nañ ci wax contre-feu la ñu utiliser ko mais démb li mu wax lépp amul lu bees amul dara lu bees du révélation bu muy def ndax amul révélation bu mu def tous bu muy def amu ko parce que leen laa indi xamal leen lay wax bu dee caga la diw moom a gën a nekk caga bu dee nit ku bon laa diw moom gën a nekk nit ku bon ndax caga bi moo ñëw ci man wax ju ñaaw loolu lañ ko wax loo loolu kese lañ ko wax loo du leneen du révélation du lu bees loo xamante ni da koy indi amut du dëgg ñi ko daggal billet jële ko Sénégal jox ko 5 millions yi ma wax man ni moom lañ ko jox indi ko ba fi mu nekk ñooñu ñoo koy yóbbu ñoo koy gérer pour muy clair donc ñi li ci des nag dama koy bàyyee ñi nga xamante ne ñoom Saa Wolof ak ñeneen ak ñeneen dinañ ko gérer mais li ma leen mën a xamal mooy ba mercredi ba jeudi mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti ñu war a ko génnee këram mu yónnee ma vidéo yëpp yónnee ma audio démb waxtaan nañ ci man ak moom mu ni ma yaayam moo ko war a yónnee xaalis lundi pour mu fay location fi mu nekkoon yaayam moo ko war a yónnee 700 000 mu ni lundi audio baa ngeeg man audio boobu moom dinaa wax Saa Wolof mu teg ko suba incha allah naa wax Saa Wolof mu teg ko man fi ma koy waxee naan ko Californie bi nga doon def kaño sa vidéo bi ma jox sa doom yi lu tax nga dindi ko ak yu demoon mun ma vidéo bi mun naa la ko yónnee waat sax soo ko bëggee pour wax la ni ci ay jafe-jafe la nekkoon yépp jox naa ko Saa Wolof jox naa ko ki xam mooy jaari ak ñeneen ñooñu dinaa la jox fa beer ñu teg yenn yi pour wax leen rek ni leen mbir mi du dara lu dul contre-feu amul leneen du dara lu dul contre-feu yii muy wax ni yëpp déggu leen ko mu waat waatam yu rëy yi mu daan waat di ko waat ci biir bi mu ëmb di ko waat ci doom yi mu jur yëpp mi ngi fii ñi ko gérer nañ ko ñoom ñoo nekk ci ginnaaw te peut-être yu xam nañ ñëpp xam nañ man yi du ma ci wax mais il fallait ma wax parce que dafa génn ci penc mi te am na lu ñu waxoon man ak moom mu génn ci penc mi wax di wax ak assurance ak benn genre arrogance boo xam te ak fit boo xam te ni da leen am na lu nekk ci ginnaaw fit la am na lu nekk ci ginnaaw am na yenn fit yoom boo ko amee rek am na lu nekk sa ginnaaw waaye fii la ñuy fekk